asalaamaaleykum mbokk yi dal leen di jàmm ci seen bu tudd xamle. noo ngi leen di ñaan yow mi nga xamante ni yaay seetaan suñu vidéo bu fekkee abonné nga noo ngi lay ñaan nga partagé ko bu fekkee abonné woo noo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi ndax nga mën a jëriñu bu baax a baax ngir jëm yàlla. bisimilah kon nu dem ci leeral yi maanaam jëfikaay bii di tudd GB WhatsApp ak yeneen xeeti jëfikaay yi ni mel yu lëkkaloo ak WhatsApp ay FM WhatsApp ak yu mel noonu. maanaam bu ne WhatsApp ci jëmmi boppam benn jëfikaay la boo xamante ni pour wàllum message moo ko tax a jóg, ndax boo xoolee lu ci ëpp diggante ñaari milliards boo xoolee ñoo koy jëfandikoo ci adduna bi. waaye siiw gi mu siiw maanaam yenn ci développeurs yi jëfikaay bii nii dañ ci profité waale. loolu tax maanaam ñuy tijji yenn ci développeurs yi nga xam ne dañuy créer ay application dañuy profité wala ci siiw gi mu siiw ngir maanaam xaw cee am luñ bëgg. léegi nag buñ xoolee maanaam dañuy dem ba di créer ay version yoo xam si contrefaite la yu jëm ci WhatsApp, te bi ci gën a siiw mooy GB WhatsApp. amaan na yeneen yoo xam si siiw na ñu xam ne ci ay WhatsApp plus, ay Yo WhatsApp, ay FM WhatsApp, ay OG WhatsApp, ay WhatsApp Prime, yooyu yëpp maanaam am na ci solo lool. yëpp maanaam am na solo lool, waaye dafay présenter benn danger boo xamante ni faaw ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. maanaam jëmmi GB WhatsApp benn jëfikaay la boo xamante ni nekkul jëfikaay bu officiel. waaw boo xoolee dafa xaw a maanaam nuroog WhatsApp lool, waaye benn modification la boo xamante ni maanaam dangaa fexe ba yow mi nga xamante ni yaay utilisateur bi, gannaaw bi ko développeur bi développé, nga jëfandikoo ko pour maanaam ne yow kat da nga ko bëgg a teg ci place WhatsApp. waaye jëmmi modification bii nga xamante ni mooy modification de l'application originale bi mooy WhatsApp, ñi ko développé maanaam dañ ko développé woo xamante ni amuñu autorisation boo xam si dafa maanaam ci bu WhatsApp amuñu autorisation bu légal. boo xoolee fi toni même sax amul Play Store, yaa ngi dégg. jëmmi GB WhatsApp amul Play Store moom, maanaam mu ne su ko télécharger lu dul ay sources alternatives yoo xamante ni sous forme APK lay doon. kon mode bi maanaam mode boo leen ko déggee mooy maanaam jëmmi ay xeeti application yoo xamante ni lu mel ne tey jii application bu officielle boo xam ne lu mel ne Facebook, wala lu mel ne benn jeu boo xamante ni dañ ciy laaj xaalis ci biir, nga dem Google bind application bi yokk ci mode maanaam MOD, boo ko ci yokkee daf lay indil ay sources yoo xamante ni maanaam application hack lay doon boo xamante ni dañ koy hacké. nga xamante ni maanaam da ngay mujj am li lay doon laaj ci ay budget yu mel noonu, ay xeeti point yu mel noonu da nga koy mën a am gratuitement, waaye hack lay doon. te boobaa ki ko hacké yow day mën a am say données. kon loolu mooy li nga xamante ni moo ci gën a ëpp solo. mode bi nag dañ ko mujj jëmale ci côté WhatsApp, ndax ñaare bu ñu toppee dëgg-dëgg si processus de téléchargement de GB WhatsApp mi, maanaam dafay installé wu gannaaw boo ko amee dafay installé wu ci sa version existante bi nga xamante ni mooy WhatsApp bi nekk ci sa jollosu. te daf lay may nga mën a modifier ay paramètres yu bari àggaat ci yeneen nouvelle fonctionnalité yoo xamante ni maanaam WhatsApp menn mi officiel amu ko. WhatsApp Messenger la tudd. léegi modification yi nga xam ne dinañ ñëw ci risques yi incha allah. léegi dañuy indi benn leeral.
modification yi nga xam si moom lañ apporté ci jëfikaay WhatsApp bii maanaam ñaare ci paramètre lay jëm ak ci fonctionnalité. kon buñ xoolee lu mel ne mise à jour yi maanaam ñaare dañoo xaw a maanaam nekkuñu lu importante dëgg ay lu mel ne thème bi le thème de votre WhatsApp tamit ak l'apparence générale daanaka nekkuñu si importance bi dëgg waaye li jëm lu ci ëpp ci ma paramètre bi ak fonctionnalité te loolu mooy données personnelles yu doomu aadama daanaka. waaye tamit maanaam moom dong nekku fi maanaam du caagi ne moom dong mooy application bi nga xam si maanaam dañ koo hacké def ko nii waaw. amaana yeneen xeeti application yoo xamante ni daanaka moom tamit hacké nañ ko jaare ko ci WhatsApp maanaam tëggee ko ci WhatsApp mu similaire à WhatsApp lu mel ne ay WhatsApp ay WhatsApp plus yoo xamante ni daanaka dafay feeñ saa su nekk ci ay semaine donc bi ci gën a maanaam option bi nga xamante ni moo ci gën mooy maanaam bu xoolee dëgg-dëgg caractéristique GB WhatsApp yi maanaam bu ñu xool daf lay may nga mën a nëbbu coche bleu bi mooy li nga xam si mooy coche bleu li nga xam si boo ko gisee da ngay day wane ne maanaam waa ji gis na message bi ak maanaam statut bi nga xam si moom en ligne tamit da lay may nga mën koo maanaam tey jii maanaam boo doon statut en ligne maanaam da nga mën a gis mboolem statut yi ci saa bu la neexee te kenn du xam ne yow gis nga ko mel noonu xeet yooyu. te am na ci làkk yu bari yoo xam si ci biir WhatsApp ci biir kii bi tamit mi ngi ci. te manes naa verrouiller tamit chat yi maanaam waxtaan yi de façon privée avec ay mots de passe waaye tamit mën nga cee def thème bu la neex ba noppi maanaam daf lay may nga mën a partager ay vidéo loo xam si mën naa toll ba 16 giga ak nëbbu ay reçu yëpp daal am na solo yoo xam te waaye li ci gën a am solo mooy risques yi nga xamante ni c'est-à-dire maanaam moo ci ëpp solo maanaam risques yi ak conséquences yi nga xamante ni moo nekk ci jëfandikoo gi ngay jëfandikoo GB WhatsApp ak yeneen yu demee noonu ay FM WhatsApp ak yu ma xamul. société bi maanaam dafa notifier utilisateurs yi jëfandikoo application yi nga xamante ni maanaam prendre leen en charge lu mel ne WhatsApp plus ay GB WhatsApp maanaam ñi nga xamante ni dañuy mën a transférer ay conversation WhatsApp ci benn téléphone jëm ci beneen maanaam loolu lépp da ci mën a nekk ndax jëmmi application yi jëfikaay yi nekkul ñu ay jëfikaay yu officiel ndax ñi leen développé ay maanaam xeeti développeur la yoo xamante ni daanaka dañoo violer condition utilisation bi nga xamante ni moo am ci WhatsApp te seen pratique de sécurité bi kenn validé wu ko te ñaar lu si ëpp maanaam blocage temporaire day am ci biir compte WhatsApp yi nga xam si ñoo nekk ci biir maanaam yi nga xamante ni ñaare yi faral di am daal maanaam ñaare ci lu si ëpp ci ñi utiliser ay GB WhatsApp ci ñoom lay ëpp li muy dal benn baat ñaari baat ñoo leen mise à jour yi mel noonu xeet yooyu ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir te WhatsApp yu mel noonu saa bu amee rek mën na koo mën naa bloquer sa compte définitivement maanaam bu fekkee yow sa compte WhatsApp bi nekkul ko jaarewoo ko ci jëfekaay bi nga xamante ni moo officiel te mooy WhatsApp Messenger kon jëmmi WhatsApp mel na moom dafa considérer ne GB WhatsApp nii dafa violer ay conditions de service am te déclaré na dina bloquer mboolem compte yi nga xamante ni dañoo nekk ci compte GB WhatsApp bu fekkee détecté na leen
waaw te te mënees na leen tamit maanaam suspendre temporairement nga xamante ni benn waxtu lay jël rek maanaam ay diiru jamono lay jël seen bloqué gi ni bloqué seen compte yi njëkk utilisateur yi di mën a jëfandikoo jëfikaayu officiel bi maanaam seen compte boobu bala ñoo léeg-léeg mën nañ koo bloqué définitivement wala boog ñu bloqué ko ci diiru ay jamono yoo xamante ni bala ngaa jëfandikoo bala ngaa am sa numéro boobu compte WhatsApp dëggantaan maanaam di nga wax lu set. kon loolu lépp lu fi ñu leeral yëpp day wane ne maanaam yii nii dafa wóor yii nii jëmmi application yii dañ ko war a moytu jëmmi application yii dañ ko war di moytu application officielle yi ngeen war di télécharger ndax boo leen koy télécharger ñoom ñoo lay mën a garantiral maanaam sécurité ci say données personnelles waaye bu fekkee yaa ngi jëfandikoo ay jëfekaay yoo xamante ni maanaam ce n'est pas officiel yow mën nga doon risque de wala boog victime de violation des données personnelles. kon maanaam boo xoolee gannaaw yow yaa ngi jëfandikoo GB WhatsApp nag waa WhatsApp mënuñ laa garantir dëgg-dëgg assistance bi nga xamante ni moom lañu war a am ci yow ndax WhatsApp du prendre en charge maanaam application yi nga xamante ni dañoo non officiel te li ci gën a yéeme mooy sa sécurité yow n'est pas garantie. voilà kon maanaam ñaare lu ci ëpp WhatsApp service am dafay doxee ci service de cryptage boo xamante ni ay bout en bout lay jëfandikoo ma ay code yoo xamante ni diggante nit ki jokkoo ak moroomu nit ak moroomu ñaare loolu moo ci am te bu fekkee bee nag yee mën na caa bañ a am mën na caa am mu ndax kon sa mooy war ne sa sécurité n'est pas garantie maanaam nekkul loo xam ne dafa garantie kon loolu lu jar a bàyyi xel la ba nga xamante ni maanaam xeeti application yi daal ngeen moytu ko ndax dafa nekk loo xamante ni lu danger la ci yéen ñi nga xam ne yéen a jëfandikoo yenn xeeti jëfekaay yi